il est d'attaque pour venir wax ni premier ministre gouvernement bi amul solution yàlla nañ yàlla musal ci gouvernement amul solution. juróom-ñaari soldats yu faatu fële ca Casamance fan nga ko gisee loolu lan moo ko gën a dooni fenn. waxtaan ak ñoom ci li nga xam ni mooy tolluwaay réew mi surtout sur des questions d'actualité. On a vu il y a beaucoup de questions yoo xam ni député yi évoqué nañ ko mais ensuite rafetlu li nga xam ni règlement intérieur bu assemblée nationale nag bi nga xam ni moom moo fi nekk li mu permettre mooy sur les 165 députés ñu jagleel leen 12 questions règlement intérieur boobu nag ni mu ko defee 10 questions yi dañ koy jox ñi nga xamante ni ñooy majorité yeneen 2 yi ñu jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy deuxième force muy tax ko wàllu mais dañuy rafetlu député yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci majorité bi ñu nangoo mayaat député opposition bi yeneen ñaari question pour ñu dolli ko si ne serait-ce que pour équilibrer donc loolu lu ñuy rafetlu maintenant on a vu débat bi ça a tourné vraiment entre des choses techniques mais aussi entre des réalités politiques parce que aussi Assemblée nationale am na tamit les combats politiques dafay interférer. Alors on a vu vraiment un premier ministre boo xamante ni il est direct et puis ñëw na sur plusieurs questions yi nga xamante ni d'abord rafetlu rupture bi d'abord parce que première chose ñi nga xam ne ñooy député Pastef on n'a pas senti que dañ fa nekkoon pour wax premier ministre bi wala laaj mais ils sont venus sur les problèmes yi nga xamante ni moom la Sénégalais confronté. Il a essayé d'apporter des réponses avec son gouvernement sur des questions brûlantes d'actualité. Maintenant parmi ces questions li nga xam ni moom moo jëm ci wàllu lamb ji ak sécurité bi nga xamante ni ça tourne nekk insécurité et je crois que foofu il a donné la parole à son ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine nga xamante ni benn député Pastef moom moo posé débat bi nga xam ni moo am ci wàllu insécurité d'abord ci wàllu sàmmkat yi parce que avec les vols de bétail on a vu qu'au Sénégal dañu dem ba criminaliser vol de bétail mais terewul mu ngi am beneen insécurité mu ngi am diggante sàmmkat ak baykat mais beneen insécurité bi nga xamante ni am na mooy insécurité routière parce que si tali bi accident yi bëri na trop donc député bi posé question bi le gouvernement yan disposition lay jël ak yan matukaay lay jël ba nga xamante ni mbiru accident yi ak li nga xam ni moom mooy daw ci kaw tali bi ñu def sécurité beneen bi nga xam ni am na solo mooy lu jëm ci wàllu insécurité bi nga xam ni moom moo am ci làmb ji keroog ba am sax bakkan bu ci rot maintenant ci gouvernement bi question yi mu tontu aussi mën na dalal xel parce que sécurité kenn amu ko lu dul état donc état moom moo am li nga xam moom mooy la responsabilité de sécuriser les personnes et leurs biens. Maintenant le ministre de l'Intérieur Jean-Baptiste Tine qui n'est pas quand même koo xamante ni civil la parce que gendarme la xam na lu jëm ci wàllu sécurité et personne ne dira que maîtriser wul li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu kaaraange. Réponses yi mu apporté je crois que c'est des réponses satisfaisantes du point de vue de la sécurité mais surtout routière parce que foofu tamit c'est un problème de comportement mais aussi problème que état boo xamante ni du def preuve d'autorité parce que au-delà des comportements bëri na ay mbir yoo xam ne mu nga am ci télé bi te sanction yi nga xam ne moom moo ci war du ci am mais insister sur la sensibilisation sur le comportement des Sénégalais sur la route mais aussi fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu kaaraange ñu mettre leen ci ay moyens ak ay dispositifs yoo xamante ni dinañ mën a gérer kaaraange ci kaw tali bi beneen bi aussi fexe rassurer Sénégalais sur des questions d'insécurité parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo yore sécurité Sénégal am na ay jéye yu mag yoo xamante ni egsiwul fii ci réew mi et que ñoom ñu ngi assurer kaaraange. Maintenant revenons sur l'arène nationale. Arène nationale bi man c'est un sujet qui nous intéresse parce que man dama bëgg bëri damay seetaani bëri maa ngi féliciter Franc bu baax parce que ndaanaan la ci juróomi at yi def na ay preuve am ba egsi fii mais également encourager suma xarit mon ami et frère Ama Baldé nga xam ne yàgg nañ jox ay takkusaan. Maintenant pour revenir sur le sujet xam nga ñun ñi dëkk ci wetu arène nationale bi c'est à 800 mètres de chez moi presque donc nit mënul wax ci impact lamb te man mi fa dëkk di ko dund ñun ak askan bi nga xam ne ñun ñoo dëkk foofu muy commune de Pikine Nord ci ay difficultés majeures lañ nekk d'insécurité. C'est vrai que keroog nag mbir yi xaw na compliqué parce que tout simplement bu fekkee da nga tëgg mbër yu am mbooloo comme Ama Baldé nga xam ni moom kese mën na feesal stade bi wala nga dem jël Liss Ndiago bi nga xamante ni am na mbooloo tëgg lu mot 10 combats ci benn journée ensuite en termes de billetterie
stade bi dafa feesoon parce que même ñun ñi dëkk foofu bi ñëwee dañu am problème accéder ñi am billet ñu bëri mënuñu woon accéder ci lamb ji donc déjà y a un problème de responsabilité d'abord au niveau des promoteurs parce que arène nationale bi pour que nit ñi xam 22 000 places la c'est-à-dire arène nationale bi 22 000 places la est-ce que arène nationale bi mën na contenir public gu lamb yëpp mooy premier problème bi nga xamante ni ñu ngi wax 22 000 places mooy bi fa 16 jours rouges yi nekkee mbër bu ñu daan sa adversaire say supporters yenn 16 yi damm ko sànni donc problème d'indiscipline am ci ak problème de violence d'abord au niveau interne mais bi nga xamee ni que véritablement mbir moomu am na promoteur bi il assure la sécurité à l'intérieur du stade et à l'extérieur et aux environs mais après dafay am jafe-jafe boo xam ni moom mooy am parce que ki ñuy wax faatu na faatawul Pikine d'ailleurs ñu ngi jaale ay mbokkam mais ci yoon bi donc diggante yoonu PA yi ça veut dire ñi doon jógee ci làmb ji pour dem fële ci Parcelles bu ñooñu jógee di dem fële ci Parcelles dajeeg waa Guédiawaye bu waa Diamaguène di ñibbi jaar ci route nationale bi waa Ndakaaru Fass bu ñuy ñibbi jaar ci autoroute bi donc tout le problème réside là donc man mesure bi nga xam ni ministère de l'intérieur jël na ko man dama ci ànd d'abord parce que làmb ji ñun ñoo ko moom mais man damay am ay gan yu jóge bitim réew mais ñemewuma leen dugal ci arène nationale bi vous savez pourquoi parce que je me dis il y a un problème d'insécurité avant le combat durant le combat et après le combat kon nag ñun bu ñu demee ba làmb Sénégal mën a produire ay mbër yoo xam ni dañuy dem au niveau international comme Reug Reug d'ailleurs que je félicite ñu mën a dem ci MMA mën a compétir feneen kon ñun war nañu organiser mais làmb ji amul organisation loolu c'est un problème beneen problème bi nga xamante ni def ci am je crois que le ministre de l'Intérieur a été intransigeant maintenant toog ak acteuru làmb moo xam ministère du sport moo xam CNG moo xam promoteurs yi moo xam amateurs yi ñu waxtaan xool nan lañ koy gën a organiser parce que loo fi mën a organiser te amul sécurité dafay am problème parce que déjà ak Sénégal war na organiser ay JOJ war nañ mën a organiser Coupe d'Afrique mais le défi de la sécurité dafa war a ànd ak l'organisation maintenant organisateur il faut que ñu dëppoo ak les règles yi nga xamante ni mooy tax police ak gendarmerie mën a assurer la sécurité parce que boo gisee communiquer police ak sécurité du fuite de responsabilité mais c'est une façon de dire que les conditions ne sont pas réunies pour pouvoir assurer la sécurité et pour pouvoir assurer la sécurité il faut que làmb ji mu am ci heure yu muy tàmbali am ci heure yu muy jeex ñu mën a respecter li nga xamante ni moom mooy les règles beneen bi est-ce que làmb moo am problème wala société bi moo am problème ça c'est une autre question que je pose aussi bu nawetaan amee xeex am simol am fan yee rek ci nawetaan bi am na kuñ ci faat Coupe du Sénégal fii 2017 diggante Wakam ak Mbour je crois que c'est ça on a eu 17 morts 17 astafurlah on a eu 11 morts au stade Demba Diop en 2017 on a eu 11 morts parce que tout simplement mënuñu def sport te boolewuñ ci violence donc il faut que tamit ñu gën a liggéey ci côté boobu sur la discipline sur la citoyenneté alors donc je crois que loolu nekkoon benn sujet boo xam ni intéressé na Sénégalais sur le plan de la sécurité parce que c'est l'État qui doit assurer la sécurité de personnes et des biens et pour l'instant comme gouvernement bi état bi jël na benn mesure forte pour suspendre lamb ji en attendant de trouver des voies et des moyens pour permettre aux Sénégalais ñu mën a am seen spectacle mën a dem seetaani spectacle en toute sécurité alors beneen sujet bi mooy par rapport aussi ak question yi nga xamante ni posé nañ ko premier ministre ñu gis ci ay échange verbal yoo xam ne am na ci nag parce que quoi qu'on puisse dire Ousmane Sonko dafa nekk nit ku pànk nit koo xamante ni boo ko woowee ci garsa parlementaire dafa ciy fekk si et je crois que loolu ça a tenu en haleine tout le monde on a vu la réponse très très salée de Ousmane Sonko bi nga xam ni moom la jëmale ci Abdou Karim Sall bokkoon na si ñi nga xam ni dañu yoroon ay responsabilités ci gouvernement Macky Sall nekkoon DG ARTP yore ay ministères yoo xamante ni moom moo ci nekkoon ak Macky Sall aux dernières élections mu demal boppam am benn poste député ci plus fort reste yi mais démb dafa mel ni il s'attendait pas à recevoir cette réponse parce que d'emblée il est d'attaque pour venir wax ni premier ministre gouvernement bi amul leen solution yàlla nañ yàlla musal ci gouvernement amul solution indi ay réponses que Sénégalais ñoo ko yónni alors Ousmane Sonko ne se fait pas attendre pour le démonter pour man c'est quand même humiliant pour koo xamante ni
nekkoon nga ci état nekkoon nga ci gouvernement et en question de crédibilité que même booy dem ba poser ay actes wala poser ay questions il faut que nga sukkandiku sur du vrai mais waraloo dem di sukkandiku ci ay positions politiques et je crois que démb on a assisté véritablement à Ousmane Sonko à ses joutes verbales. Il peut le faire, il peut donner des coups, il sait recevoir des coups, mais quand il en donne mën naa ni en quelque sorte parce que man bi ma suivre début bi li mu ne dafa foog ni booy wax sax imaamu mbaaw bi mooy wax ma ne ah kon garaaw sa waaye day bàyyi mu sedd mais Sonko mooy koo xam ni boo ko songo dugal ko benn coup buy ñëw ay rafale de coups la lay indil et il a donné des réponses par rapport à certains sujets et puis fàttali leen ñoom seen responsabilité ci réew mi ci situation réew mi fu mu toll et que il a parfaitement raison am na ñoo xamante ni ñoom la ñu waroon laaj ay comptes c'est pas aujourd'hui de venir demander des comptes beneen bi aussi mu ngi naan ko bi nga fi toogee léegi ça fait 10 mois tegoo fi sa tànk mais dafa fàtte ni pendant 12 ans le gouvernement de Macky Sall n'a pas eu la même présence ci Assemblée nationale bi parce que duñ leen bindoon ay questions écrites ay questions orales musuñu ñëw pour tontu ko benn yoon ci 12 ans yi le premier ministre déplacé wu ñëw Assemblée pour jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñooy député donc en quelque sorte il faut comprendre que à cet exercice Ousmane Sonko c'est un brillant orateur et que il est parvenu à remettre les choses à l'heure et puis c'était un moment pour moom de communiquer à travers l'Assemblée nationale avec les Sénégalais pour wax ak ñoom beneen bi nga xamante ni wax nañ ci ba ñu woo ki nga xamante ni mooy le ministre de la justice mu waroon ci tontu mooy par rapport ak rapport bi nga xam ni moom moo nekk si wàllu Cour des comptes moi je suis bien placé pour parler de la Cour des comptes d'abord en tant que koo xam ni je suis administrateur des collectivités territoriales j'ai eu affaire avec la Cour des comptes pendant 6 mois ñu mën ay enquête ci sama service bi nga xam maa ko jiite woon ak ci yeneen service man mën leen a seedeel mën leen nangul ni que ay magistrats la yoo xam ne ils sont intègres parce que d'abord pour intégrer la Cour des comptes par concours la ñi fa nekk kenn nommé wu leen et d'ailleurs ci Cour des comptes dafa am ay experts dans tous les domaines am na ay experts financiers am na ay experts comptables am na ay experts yoo xam ni seen domaine ci wàllu fiscalité la am nañ ay experts yu jëm ci wàllu collectivité territoriale donc souvent ñoom ci seen jëmm bopp dañu maîtriser ci domaine yi nga xam ne ci la ñuy l'enquête maintenant le seul débat qui devrait se poser et Sonko l'a dit munoo toog nga ne vous respectez la République bi Ousmane Sonko génnee joxe ay données ne chiffres yi dañ ko falsifier des données macroéconomiques da ngeen wax ni que waxam du ngeen ko jàpp ki ngeen war a jàpp waxam mooy la Cour des comptes la Cour des comptes ñëw génn mieux encore confirmer wane ni que la situation est pire que ça kon vous ne pouvez que vous aligner par rapport à ce que la Cour des comptes a dit je m'explique parce que bëri na ñoo xam ne dañuy lambatu di ci wax d'abord texte Sénégal moo ne gouvernement buy doog a fal waxul sax régime ci mandat bu bees bu ne ci ñetti weer yi war nañu def audit des finances publiques maintenant Macky Sall ne l'avait pas fait en 2019 mais chaque élection ci ñetti weer yi war nañ def l'état des finances publiques maintenant Macky ne l'avait pas fait en 2019 parce que selon certaines questions de régime là alors que les textes parlent de chaque nouveau mandat maintenant ñii bi ñu ñëwee dañu auditer mais quand ils ont fait l'audit des finances publiques à travers l'inspection générale des finances ils ont découvert que chiffres yi ñu doon présenté ak la réalité dafa wute man nag ci septembre bi ko Sonko waxee j'avais dit am na réew yoo xam ne en Europe ils l'ont fait comme la Grèce par exemple nëbb ay yenn chiffres yi li nga xam ne moo nekk ci sa wàllu koom-koom maquiller ay chiffres bor yi nga xamante ni moom nga déclaré mu wute lool ak yi nga xam ne moom nga jël mettre en place un système parallèle parce que aussi réew dafa am nu muy doxee état mënul engagé yenn dépenses yi wala mu engagé yenn bor yi te jaarul assemblée nationale loolu mooy premier cool ba pare parce que assemblée nationale son rôle c'est de contrôler boo gisee ñuy wax loi des finances initiales maanaam budget bi loi la mais des finances initiales soo déggee ñu wax la loi des finances rectificatives ça veut dire que initial bi am na lu ñu ci war a rectifier député yi mën koo saytu bu dee dafa am alal juy dugg foofu lañ koy jaarale bu dee dafa am lu ñu ciy leb foofu lañ koy jaarale donc on a vu que régime Macky Sall bëri na ci ay ñombe yi ñu def lu mot ci bor yoo xam ni 2500 milliards yoo xamante ni jaarul ci circuit normal ci assemblée nationale gis ni aussi li nga xam ni bàyyi nañ ko ci ay bor mu toll ci daanaka 18000 milliards
muy en cours de la dette mu nekk lu excessif donc ce qui fait que comment on a géré nos finances publiques foofu le problème bi féete donc quand Ousmane Sonko était venu sur ça wax ko bëri woon na coow ñii ne waxu Sonko la mais tey Cour des comptes chaque année dafay def liggéeyam normalement mais bii bokkul mission bi cette fois-ci la mission de la Cour des comptes c'était d'auditer l'audit du gouvernement maanaam il doit certifier l'audit du gouvernement donc après que gouvernement bi conformément à la loi sur les 3 mois war na saytu Cour des comptes daa dem saytu li gouvernement bi saytu maintenant bi Cour des comptes saytoo li gouvernement bi saytu dafa gis ay manquements yu graves je vous donne par exemple un exemple dafa am lu ñuy wax l'unicité des caisses mais comment on peut retrouver 15 milliards dans le compte bancaire du trésorier ça pose problème parce que état am na ay comptes lan moo tax léegi 15 milliards yi auditeurs yi topp 15 milliards yi gis ni mu ngi ci compte trésorier général donc ça pose problème donc déjà il y a énormément de manquements maintenant je crois que bu fekkee ni nag toll nañ foofu ñu gis ay responsabilités Cour des comptes gis ko firnde ko certifié ko Cour des comptes fa la liggéeyam yam maintenant beneen liggéey bi nag mooy justice nag moom moo mën a xóotal def ay enquête mën a situer les responsabilités parce que pendant du ci diggal boobu nga xam ni Cour des comptes saytu na loolu ça devient extrêmement grave et Macky Sall daf ñu digoon une bonne gouvernance axée sur la transparence axée sur une gestion sobre et vertueuse mais quand on voit que état bi sax am na ay biens yoo xam ni cédé na ko te jaarale wu ko ci règle je vous donne un exemple entre 2019 2020 21 22 23 24 l'État du Sénégal a fait 4 milliards 30 d'exonération fiscale 4030 ci exonération fiscale te yenn ci exonération yi jaarul fi mu war a jaar damay expliquer exonération fiscale moom mooy lan fiscale c'est prévu par la loi dafay nekk ci suñu fiscalité pour permettre que ñu mën a attirer ay investisseurs ñu mën leen a wàññil yenn mbiri permettre leen ñu mën a indi seeni entreprise permettre leen ñu mën a installer au Sénégal ñu am lu ñu leen di yombalal ci fiscalité mais dafa am ay critères mais dañu dem defal exonération fiscale yenn entreprise yoo xamante ni mën nañu fay fiscalité bi 3 fois plus loolu benn jéye la beneen jéye bi exonération fiscale dafa war a jaar assemblée nationale parce que exonération fiscale mooy jéggal nañ la fiscalité képp kuñ koy defal dafa war a jaar ci assemblée am na ci yoo xam ni jaarul assemblée donc là ça c'est extrêmement grave donc cette situation a fait que maintenant que la justice sénégalaise s'en saisisse que des enquêtes soient menées pour que la lumière soit faite sur cette gestion et toutes les personnes yi nga xam ni seen responsabilité am na ci on doit régler leur compte donc loolu la Sénégal amee ak ñi nga xamante ni yoroon nañu alalu réew mi ci yorin woo xam ni sellul yoroon alalu réew mi ci yorin woo xam ni jaarul yoon Cour des comptes nag fa la yem maintenant nit ñi nag dinañu werante dafa am loo xamante ni li ñuy wax ay agrégat économique et quand on parle d'agrégat économique réew mu nekk dafa am ay identité ay maanaam yoo xamante ni mën nañ jàpp ni c'est la ñuy nattee koom-koomam fa la ñu xamee sa vitalité économique nañ lay wax ni que réew mi lii mooy PIB produit intérieur brut réew mi lii mooy produit national brut PNB mais tey boo falsifier données yi investisseur bi suy ñëw du ko xam maintenant FMI nekk na kuréel yoo xam ne dañ lay lebal seen alal donc ñoom it bi ñu ñëwee ils ont félicité le gouvernement parce qu'ils préfèrent avoir des partenaires yoo xam ne ils sont dignes de confiance parce que quand tu manipules tes chiffres du feeñ nii mais dafay feeñ ci sa structuration économique donc loolu nekk na loo xam ni lu am solo la donc la Cour des comptes n'est pas contrôlée la Cour des comptes d'abord c'est une institution judiciaire c'est-à-dire ni nga amee ay institution Cour des comptes dafa bokk ci institution au système judiciaire au Sénégal muy beneen bi Cour des comptes ñi fay nekk ñëpp par voie de concours lañ fay dugg donc président du ci nommé kenn donc la Cour des comptes elle est autonome elle est libre bokkul ak dara ak beneen kuréel loolu moom bëggoon naa ñu rassurer ci Sénégalais pour ñu xam man par expérience j'ai géré des marchés publics pendant 9 ans quand la Cour des comptes est venue pour xool suma exercice ils ont fait des enquêtes
laaj ma sax ba laaj ma convocation ni ñu koy bindee ils m'ont demandé man diplôme laa am ma génnee sama diplôme master en ingénierie territoriale management public. Ils m'ont même demandé ma spécialité sur la passation des marchés publics. J'ai montré mes diplômes de formation. Ñu doog a xam ni que man mi lii mën naa ko def muy benn mais dañuy dem xool suivi bi marché boo exécuté dinañ dem ñu vérifier xool lépp te ñi ma doon jàkkaarlool xam naa ne ñoo ma gën a calé ci collectivité territoriale. Donc ça veut dire que Cour des comptes du tëb rek bindee noonu donc loolu moom il faut que ñu xam ni que moom moo fi am malheureusement Cour des comptes yàgg na bind rapport di ko indil Macky Sall mosu ko woon da ko doon jël def ko sous le coude et que Cour des comptes aussi si liggéeyam nekkul rek pour def la audit financier. La Cour des comptes quand elle vient vers une structure dafay xool sa organisation xool sa organigramme def ay recommandation bu gisee ni am na ay manquements dans la gestion gisee ay manquements sur les procédures administratives. Donc dafay def audit organisationnel en fait. La Cour des comptes ne se limite pas seulement à auditer sur l'aspect financier mais day xool en termes d'organisation moo tax su paree ci rapport am fépp fu mu gis benn manquement dafay wut benn solution ne lii mooy recommandation yi nga xamante ni jàpp naa ne bu ñu ko defee mu dem moo tax le président de la République bi mu jotee rapport Cour des comptes dafa wax premier ministre am recommandation yi nga xam ni Cour des comptes nee na ko def mu war koo def parce que tey si suñu administration bëri na ay failles et que quand la Cour des comptes fait un audit elle ne se limite pas seulement à faire un audit financier elle fait benn audit boo xam ne organisationnel du point de vue même administratif pour regarder tous les manquements et te donner des recommandations. Donc la Cour des comptes elle vient juste comme un partenaire en fait. C'est comme bu fekkee dañu nekk ci entreprise da ngay ñëw nga ne da ngay def audit interne. Tu dois auditer le personnel, auditer la stratégie de l'entreprise, auditer les procédures. Donc la Cour des comptes, elle vient en appui pour regarder du point de vue de l'organisation de ces institutions. Donc la Cour des comptes a fait des recommandations et parmi ces recommandations, c'est du point de vue... Maintenant, il y a des manipulateurs. La Cour des comptes, Cour des comptes, c'est pas son job. La Cour des comptes, c'est comme un médecin qui regarde, qui fait un diagnostic pour xool sa yaram lan moo ci baax ak lan moo ci baaxul. Donc loolu c'était important ñu xam ko. Beneen bi sujet boo xam ni premier ministre waxtaane na ko démb ma déglu ko ci discours am mooy ginnaaw bi nga xam ni am nañ benn situation financière boo xam ni c'est catastrophique parce que ils ont hérité d'une gestion calamiteuse de nos finances publiques. Là il y a une réalité et dans cette réalité il faut faire des réaménagements. Maintenant réaménagement yi mu wax ñu nangul ko aussi parce que nag bu fekkee ni da nga bëgg fekk benn kër boo xam ni jox nañ la ko nga bëgg ñëw rek yokk étage soo moytuwul yëpp dina màbb sa kaw. Donc da ngay xool li nga xamante ni moo nekkoon cëslaay ak yenn fondement yi nga mun ko defaraat moo tax il faut ñu restructurer si wàllu koom-koom moo tax bi muy wax nii ci wàllu rationalisation en commençant d'abord par yenn agence yu bëri yi nga xamante ni yenn yi amul njëriñ parce que amul efficacité mais agence yi nga xamante ni ñoom ñooy chevauché wu bokk li ñuy def am na ay agence yoo xam ne ñoo bokk même cible bokk même mission ñu fexe nuñ leen di dajale. Donc loolu aussi bokk na ci ay réaménagement mais beneen bi li nga xamante ni moom moo jëm sur les dépenses publiques parce que am na ay dépenses yoo xam c'est des dépenses de woyofal bi mais dañ ne électricité bi nga xam moo doon dem ci entreprise yu mag yi subvention bi leen doon defal ñu wàññi ko mais waxuñu lu jëm sur les ménages. Beneen question bi nga xamante ni le premier ministre évoqué na ko mooy sur le front social. C'est vrai que ils ont hérité quand même de plusieurs difficultés parce que dañoo fekk réew moo xam ni comme mag foo laal mu metti secteur yu bëri metti moo xam ci wàllu santé la moo xam ci wàllu éducation moo xam ci yeneen domaine maintenant woote dialogue pour def benn pacte ak syndicalistes yi parce que li mu wax aussi c'est raisonnable parce que bu fekkee ses moyens doyul tu ne peux pas satisfaire tout le monde li nga mën mooy li nga xamante ni c'est raisonnable gouvernement bi mun ko def mu def ko. Moi je préfère mu nekk discours bu dëggantaan comme il l'a fait au lieu de faire des promesses politiques venir mettre les choses au point et sur la table pour dire aux syndicalistes vous avez le droit de demander vous avez le droit ngeen laaj seen ak parce que man mi nekkoon naa ko mais aussi vous avez le droit de comprendre et de savoir que état bi lii la mën te fexe ba état bi lu mu warloo ak syndicat yi mu di ko def. Parce que problème Macky Sall leen la woon bu waxtaan ak syndicalistes yi day jël ay engagement ñu signé mais nuñ ko respecté bon vaut mieux
nga bañ a signer engagement boo dul respecté nga wax li nga xamante ni moom moo fi nekk ñëpp accepté ko sur une situation où on demande aux Sénégalais de serrer la ceinture parce que on a besoin de restructurer l'économie. beneen bi nga xam ne wax na ko ça m'a rassuré parce que dafa am ay baat yu nit ñi doon wax naan waaw autarcie wàllu koom-koom bi di jafe-jafe am na sax ay manipulateurs yu doon wax loolu mais il est revenu pour dire que nekkuñu situation d'autarcie parce que nekkuñu ci situation d'austérité aussi nekkuñu ci situation d'austérité parce que quand on parle d'austérité économique mooy on diminue tout sur le plan économique on va se confronter à des difficultés mais il a dit que nous ne sommes pas dans une situation d'austérité nous sommes plutôt dans une situation où on va laisser le pays am une respiration économique activité économique yi continuer mais terewul yenn dépenses yi état bi doon def ci lu bëri ñu dindi ko parce que un état boo xamante ni en dépense ci carburant ci téléphone ci location d'immeuble ci ay centaines d'agences loolu mu arrêté ko beneen bi nga xam ne wax na ko ce que les gens ne remarquent pas mooy état bëri na ay charges de fonctionnement je vais essayer de m'expliciter parce que sur les charges mooy le budget de l'état dafa am lu ñuy wax fonctionnement am lu ñuy wax investissement mais tey soo xoolee li ëpp ci fonctionnement ci salaire lay dugg fonction publique moom moo yore personnel yëpp maintenant dans la fonction publique dafa am ñetti catégorie ñoo xam ne ñoo ci ëpp 55% de la fonction publique c'est des enseignants beneen nombre bi nga xam ne moo ëpp ci biir fonction publique mooy le personnel de santé beneen fonction bi nga xam ne moo ci topp mooy ñi nga xam ni ñooy force de défense et de sécurité moo xam police gendarmerie ñoo ñu ëpp ci ñetti catégorie yooyu kenn du laal seen salaire ñetti catégorie yooyu le gouvernement bi ne ñii dina leen permettre ñu mën a def ay recrutement donc permettre de recruter des enseignants de recruter du personnel de santé permettre de recruter des personnes pour la défense et la sécurité mais yeneen secteurs yi on va pas faire de recrutement mais fexe def ay redéploiement c'est-à-dire bu fekkoon secteur ba la nga nekk au lieu ñuy recruter waat ñu jël la bu fekkee on a besoin de te mettre dans un autre secteur pour rationaliser li nga xam ni moom mooy les dépenses publiques donc c'est ce qui est ressorti hier de sa confrontation avec les parlementaires donc espérant que beneen sujet bi nga xam ne wax na ko mooy par rapport ak dund bi et dund bi moom il faut ñu taxaw ci c'est important ñu taxaw ci parce que moi je l'avais toujours dit un gouvernement ne peut pas prendre des mesures si ces mesures ne sont pas suivies ça veut dire que mesures yi elles n'ont pas été bien faites parce que le ministre du commerce waxoon na wàññi nañ dund mais tey dans la réalité soo demee ci marché wala nga dem ci boutique prix yi nga xamante ni moom la ñuy jaayee wute na ak gouvernement bi li nga xam ni moom la digal wala moom la wax donc nag loolu su amee ça veut dire que am na faille ci système bi moi je l'ai toujours dit mënoo jël mesure te du am suivi donc le gouvernement avait annoncé dafay recruter ay contrôleurs 1000 contrôleurs yoo xamante ni ils vont aller contrôler les prix mais c'est pas effectif beneen bi li ñuy wax am na loo xam ne c'est des mesures à court terme am yoo xam ne à moyen terme am yoo xam ne dans le long terme maintenant dans le long terme gouvernement bi nee na dina defar ay boutiques comme Sonadis 10 000 boutiques mais loolu egguñ ci am na une réalité boo xam ne mu ngi ñëw weeru koor gaa ngi nii man damaa ragal koor xaw ma ndax une semaine moo ci des mais da ngay seetlu yenn commerçant sénégalais dañuy denc seen suukar denc yenn produits de grande consommation des produits de nécessité su ko defee su manqué sur le marché prix bi yokk donc ñoom xam nañ yan levier la ñuy def pour faire de l'inflation maintenant ça il faut que état bi am fulla am autorité ba régler prix yi parce que moi l'autre jour j'ai acheté 5 litres d'huile 6500 saaku ceeb 24000 état bi su ñëwee ne wàññi na mais wàññi bi du def effet parce que tout simplement du warul yem rek ci jël mesure dañu war a def des suivis et moi je le dis Sonko ak Diomaye amuñu opposition mais seen opposition principale mooy dundu sénégalais mooy lekk naan courant bi woyofat bi 10 gan yooyu loolu mooy les questions sociales yoo xam ni gouvernement bi da ci war a taxaw beneen bi xam nga ñun ñëpp on a constaté que réew moo xam ne li muy dundee bitim réew lay jógee pour mu mun ko contrôler jafe-jafe lay nekk am na foo xam ne nag foofu la ñu war a dem te comme egg guñ fa fi ñu war a egg mooy ñu fexe ba am nañ suuf ñuy bay
di transformer am ay usines mën a maîtriser li ñuy consommer comme li Thomas Sankara doon wax consommer ce que nous produisons et produire ce que nous consommons mais comme eggaguñ foofu ci jamono bi il faut que état bi jël ay solutions les plus rapidement possible c'est urgent parce que pour man c'est important état am na ay leviers yu mën a activer par exemple je vous donne juste un exemple fiscal sur certains produits de grande consommation et de nécessité état bi mën na fa wàññi ay taxam comme ça mu impacter sur le prix je m'explique par exemple quand tu dis nit ñi dañuy consommer ceeb nga ñëw taxe bi nga defoon ci ceeb boo ko dindee dina interférer ci prix bi ba pare nga def le contrôle meew bi nga def noonu suukar bi nga def noonu si yenn produit yi xam ni mooy produit de nécessité parce que weeru koor gaa ngi ñëw et puis tey si tu ne contrôles pas le marché tu ne maîtrises pas le marché tu ne donnes pas les moyens de maîtriser le marché il y aura une inflation sur les prix et quand tu ne vas pas contrôler les prix ça va impacter sur le panier de la ménagère d'autant plus que du point de vue économique est-ce que le pouvoir d'achat est là parce que ñaari yooyu moo mën a am nit ñi seen poche duun fees loo leen jaayee ñu jëndee ko mais comme poche yi duunul duun boobu il faut que ci prix yi ñu réguler ko et pour réguler ko il faut que état bi am ay mesures fortes mu mun ko def parce que pour man loolu mu urgence la boo xamante ni je demande au premier ministre à son ministre du commerce de se concerter le plus rapidement possible pour ñu def ay levier wàññi dund bi ñëwoon nañ nee nañ wàññi woon nañ dund bi mais dund bi wàññeeku lu tax parce que tout simplement il n'y a pas eu de suivi on peut prendre des mesures mais quand on prend des mesures il faut les appliquer à la lettre et pour les appliquer à la lettre il faut un suivi mettre en place un dispositif de contrôle et même de sanction s'il le faut c'est-à-dire bu état fixé ay prix commerçant bi ñëw jaayee ko benn njëg nañu arrêté commerçant bi facturer ko 1 million par exemple bu subaa dootul jaay njëg boobu il faut ñu def ay amende forte def si ay suivi donc loolu benn sujet la boo xam ne waxtaane nañ ko man nag dama ko ci dolli parce que nit moom bu dee jàpp nga ni war nga leen dimbali da leen di wax li nga xam ni mooy dëgg ñu xam ko beneen réalité bi il faut ñu jóg ci wàllu location bi parce que location mu ngi rey Sénégalais moi je m'attendais hier à ce qu'un député parle de la location parce que vous imaginez monsieur le premier ministre agence yi ñu ngi rey Sénégalais agence de location yi dañ lay laaj 4 mois bu Cheikh Omar bañee njóogu affaire nangu fay lool ñu ne la 4 mois yi benn mois bi pour courtier bi la benn bi pour agence bi la ñaari sa caution la vous imaginez cette escroquerie et mieux encore am na ñoo xam ne dañuy tabax seen kër bi ñuy dem di ko déclarer impôt et domaine dañuy déclarer à usage d'habitation après ñu jékki-jékki def modification def ko à usage commercial ils sont en train de tuer les Sénégalais quelqu'un boo xam ni li muy fayeeku 200 000 la nga bugg ko louer ab Pukus à Pikine par exemple 150 000 soo ko louer li mu am ci salaire am yëpp ci location lay dem donc il faut que état bi concerté wu jël ay mesures fortes pour d'abord réguler le secteur de la location mais aussi li muy perte ci recette lu jëm foofu dafa bëri donc pour man c'est une question boo xam c'est crucial mooy la question d'abord nit ñi am fu ñu dëkk nit ñi am lu ñu lekk loolu mooy gën a nekk ay urgence yoo xam ni gouvernement bi war na ci taxaw dommage nekkuma député mais su ma nekkoon député moom combat wu location bi moom dinañ ci taxaw bu baax a baax beneen question bi nga xam ni évoqué nañ ko mooy sur la digitalisation donc avant sax ñuy wax digitalisation ils ont parlé de réforme fiscale et là je crois que c'est normal j'ai eu la chance d'avoir fait de la fiscalité tey le principe est simple réew dafay am nu muy fonctionner budget Sénégal ñaari partie la pour nit ñi xam recette la ak dépense mais ñun suñu état yi li ëpp li ñuy am ci alal ci Sénégal lu ëpp li ñuy am ñun ci alal ci impôt lay jógee loolu nag ci réew yu mel ni ñun foofu lañ toll bu ñu demee nag ba dépassé ba pétrole bi di indi alal ju bëri gaz bi di indi alal ju bëri su boobaa impôt bi peut-être dina rës parce que taxe douanière yi produit bi fi dugg day fay douane bi dina dugal des milliers de milliards ci budget Sénégal beneen bi mooy sur les impôts mais dañuy am lu ñuy perte parce que corruption bi moo tax lu bëri lu dugg ci keesu état je donne un exemple alkaati bi nekk ci tali bi nga war a fay contravention 6 000 mu laaj la 1 000 francs il préfère def ko ci poche am plutôt que mu dem ci keesu état maintenant si on parvient à
digitaliser parce que tey loolu yëpp ay perte de recette la. beneen bi man maa ngi nii di wax ci internet laay wax keneen mu ngi seetaan ci internet kon tey texte yu Sénégal bi nga xam ne moom moo régir suñu fiscalité ay textes yu yàgg la donc mënu am fiscalité boo xam ni c'est une fiscalité des années 70 des années 80 pour régler des situations économiques en 2024 donc du coup il faut réformer le code fiscal d'abord du Sénégal ba mu mën a méngoog jamono parce que jamono bu nekk ak li mu laaj bi ñuy am texte yooyu 1970 1980 on pouvait régler